الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen mbokk yéen ñi topp fii ci Al Zahra TV ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar di leen baal xàq di leen baal di ñaan yàlla na yàlla jéggal suñu rëcc nangul ñu suñu jaamu yàlla tey rek ñu ngi ñëw fii ci seen émission bi ñuy wax kàddu daara yi ñu ñëw fii ci ñàkk rob ci institut islamique Naylul Mourad ki nga xam ne moom moo nekk ci bopp bi di oustaz Modou Khary ñu fas yéene waxtaan ak moom daara ji ni muy doxee ak biir daara ji xale yi ni ñuy jàngee ak la ci aju yëpp incha allahu rabbi xam naa balaa boobu dañuy jox benn xale incha allahu rabbi mu ubbil ñu alquran mu defal ñu doog a dugg ci jotaay bi incha allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم صدق الله العظيم ما شاء الله alquran ji neex na am na solo lool li ci gën a yéeme mooy xale yi nga xam ne xale yi ndaw lañ di jàng alquran ju jaar yoon di loolu moom lu kii la xam naa dañuy jox oustaz mu présenté wu incha allah rabbi ñi dugg ci jotaay bu soob yàlla أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal fii ci daara Naylul Mourad al Mahad al Islami Naylul Mourad tahfiz al Quran al Karim wa tadris al ulum al shar'iyya ñu ngi leen dalal ci daara ji waa seen bi di Zahra TV di seen boo xamante ni si seenu daara la wane daara ak liggéeyu daara macha allah mooy ay tànkam kon ñu ngi leen dalal di kontaan di bég bu baax a baax ci seen teewaay ci daara Naylul Mourad di leen déglu incha allah ci kaddu yi ak question yi incha allah ñu tontu ci suñu kéemtulaay kattan incha allah. mais oustaz bëggoon nañoo xam kan mooy oustaz Modou Khary lan mooy jaar-jaaram. bu ko defee ñu gën a mën a dugg ci daara ji. waaw oustaz Modou Khary ab ndongo la boo xamante ne si tabarakallahu mu ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Kër Yaaba Diop ci ñaari waajur ñu Cheikh Alhaji Ibrahima Diop. rahmatullah alayhi ak waajuram bu jigéen tudd Soxna Penda Seck. mu ngi juddoo Kër Yaaba Diop. di kërub daara waajuram jàngal ko man ba mu toll tabaraka moo yaakaar naa sax foofu am na sew-sew bu ci nekk ndax suñu waajur bi mu yóbbu kokki booba mu ngi bind bi mu mujj jël ci moom mooy أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم baat boobu lañ mujj jël ci moom
yàlla dogal bi mu ñu boolee ñun ak sunu benn mag ñu wax maam Amari Diop ba yàggee sëñ bi ni ko foo toll mu ne ko wàcc naa mu ne ma foo toll ma ne ko ala siraati mustaqim mun ma yàlla teg ñu ci yoon boobu te teg la si loolu ab sens la boo xamante ni suñu borom defal nañu ko ndax li nga xamoon mooy sëb sëriñ di tàggoo yow ñaanal la waaye ñëw rek bu cëpp sëb sëriñ ñaanal la ñaan goo xamante ni macha allah loolu daal mooy foofu lañu juddoo suñu waajur yóbbu ñu kokki ñu jàng fa mokkal jóge fa ñibbisiwaat ci gàttal rek ñëwaat kër yaaba defaat fa lu toll at jóge fa dem Fass Jaksaaw ci góor gu tedd gu màgg macha allah Serigne Lamine Gueye ñu nekk ci moom ay loxo ay at jóge fa dem Ndar moom tamit doon fa jàng ñoom te doon fa yokk suñu xam-xam ci sëriñ bu ñuy wax sëñ Babacar Mbaye jóge fa ñu fa jógee daanaka dañu ñëwaat ci dañu ñëw Dakar nag nekk ci internet yi di jàngale yaakaar naa daal bu fekkee loolu lañ bëggoon a xam daal loolu mooy kii. kon suñu la déggee yow dafa mel ni daara ji sosoo ko waaye da nga koo sof. da nga koo sof si sa daara waajur. ndax su ma juumul sëñ Ibrahima Diop. yàlla na ko yàlla xare àjjana te oyofal suuf si kawam. mooy sa waajur. sa waajur woowu waajuram daara la yoroon. waajur boobu waajuram daara la yoroon. defe naa ne mën nañu koo topp ba ay 1600. ñoom ñëpp ay ndongo daara lan. mu nekk lu am solo kon boo sampee daara. maanaam danaan laa xarwa. léegi lan daara ji kañ lañ ko sos. daara ji kañ lañ ko sos ak daara ji si yan étape la jaar ba egg si fii. waaw léegi loolu nga wax tam dinañ taw xam nga suñu waajur moom léppam da doon daara. yaakaar naa kenn ci njabootam mos na ko wax ni ko ñun koy li ñu la yërëme rek mooy daara ji kër gi yooyu. ba xamal ko ni ko bu ngeen nekk ci yoon yi ngeen nekk moom a gën a ngeen nekk ci beneen yoon bokk bi bu weer dee kenn ci yéen kenn ku ne jox ma million. waaw kon moom daara ji moom banqaas la ci daara yooyu te bokk na ci ñaanam macha allah kon ni nga ko waxee noonu la demee daara ji daal luñ nekkul luñ sos waaye luñ sof la bi yàlla dogalee ñu jigéen Ndar ñibbisi ñu njëkk a jaar ci daara ju mag yu ñuy wax Nourul Maahid sëñ Xasan Diop jiite ko fa la njëkk a jaar mais fa jógee sax sos nañ daara mais yàggul daara joo xam ne mu ngi toll ci ñaari weer jàpp ñetti weer mbir mi xaw a metti ñu bàyyiwaat ko demaat beneen daara bu ñuy wax naylu maraam ku ñuy wax sëñ Xaadim ñang jiite ko def nañ fa ay at yu xaw a bari tuuti yàlla dogal nag bi ñu fi demee ba dafa diir nag seen mbir mi ñor na waaw yàlla dogal ñu jóge fa daal di samp daara ji samp bi tamit xawoon naa yéeme ndax léeg-léeg nit di def dara sax booy xool ci xel nga jàpp ne kii am tax xelam fekk na mbir moom ñaare la ko nit ki léeg-léeg la koy yëngal ak la koy jugloo loolu léeg-léeg sax moom sax mën na ko bañ a xam yàlla dogal bi ñu fa jógee ñu jël benn appartement yaakaar naa doon ci fay lu toll ci 70 000 par weer li gën a yéemoo def nañ fa ñeenti weer yoo xamante ne si amuñu benn ndongo bu ñuy jàngal ñeenti weer yoo xamante ne si man demee ba xam ne li mënul continuer ñu jóge fa luy benn néeg boo xamante ne suñu mallaa ci la nekk bu ñu xëyee suba tamit suñu dong fa lañ nekk fa la ñuy jàngal bu ñu xëyee suba wér suñu mallaa jàngal wàcc jotee bu xale yi wàccee ñu laal mallaa bi ci étape boobu daal ci la ko daal ci tàmbalee mu nekkee ci étape boobu mu yàgg ci kër gi ñu nekkoon ñu jëlaat fa beneen salle mu néeg ak salle ñu nekk fa mu yàgg ñu déplacé waat ci côté boobu noonu nekk fa ba mu yàgg xam naa dañu koy tënk rek ñu ñëwaat gàddaay bi ñëwee gàddaay nag ci foofu mooy yaakaar naa mooy ñeenteelu barab boo xamante ni daal di tuxu na fa yaakaar naa ci gàttal daal bu fekkee am na yeneen conscient yooyu laajaat benn tamit mooy daara jooju ñu jëloon tamit bi ñu déplacé woo nekk nañu fa yaakaar lu ma ñaari at yoo xamante ne si la donga yu joxee mënul fay luyaasu kër ga daanaka jour yi ñu jàngal muy jeudi ak vendredi lañ joxe ay cours yoo xamante ne si cours domicile la ci kër yi lañ fa daan jëlee moom laa daan fayee luyaas kon daal étape boobu daal jaar na waaw kon bisimilah ñu xaraat incha allah macha allah kon bu la déggee dafa mel ni comme li oustaz Amadou Makhtar di faral di wax rek ni am na ñoo xam bu ñuy lekk cox sax dañuy jàng alxuraan waaye kon tamit dafa mel ni yow da ngaa bokk ci ñi nga xam ne même bu ñuy lekk cox sax dañuy jàngale alxuraan macha allah mu nekk taxawaay yu am solo léegi bëggoon nañoo xam daara ji nu mu tudd maanaam dañuy gis daara ji ñu ne Naylul Muraad la tudd mu nekk daara ju raar man daanaka Sénégal ba mu daj moom dong laa ak fii dégg lu waral tur boobu nga tànn tur mel noonu waaw macha allah Naylul Muraad nag waaw tur la boo xamante ne si wax dëgg yàlla tur la boo xamante ne si tur bu am solo man gis-gis boobu nga ci am moom laa ci am tur la boo xamante ne si man benn laa ci xam muy bii mu Naylul Muraad
xam nga ñun tamit dañoo suñu waajur lañ ko bàyyi xel loolu daal ndax yàlla dafa dogal dafa fay suñu bët ci lépp man damay faral di wax ne moom mat nañu waajur waaye est-ce que ñun mën nañ ko njaboot mën nañu sëriñ sëkk waaye est-ce que ñun mën nañ ko taalibe ndax dafa nekkoon jëmm joo xamante ne si yàlla dafa dajale woon ci moom lu bare xam naa ñun sax xëy na am nañu ëpp xam-xam ci moom waaye luñ ci xam ko si néew dafa fees suñu ci bët ci lépp te yàlla dogal nag xëy na ñun bu fekkoon dañu mébét na bu doon dund lépp lu ñu def rek daanaka moom ci xalaatam lañ koy teg yàlla dogal nag fekk mu làqu mu bindoon benn leetar kenn ci njabootam di ci ñaanal njaboot gi ba naan yàlla ngeen am naylul muraad yàlla ngeen léegi ci laa jëlee baat boobu nag daal ko tuddee daara ji ngir sàkku ci barke bi xamante ne moo nekk ci ñaan googu mu ñaanoon waaye tur yi tamit di ñaan mu nekk turu ñaan boo xamante ne si dañu bëgg nañ képp ku andi sa doom ci daara ji naylul muraad mooy am li nga bëgg bu dee alquran moo nga am ko bu dee ab yar ak diine bu dee xam-xam nga am ko loolu daal mooy nekk hadafi jubluwaay bi waaw loolu tax moom naylul muraad maanaam kon suñu la déggee mooy daara ji dox ci kilifteef la ndax boo nee daa am ko bind ci njaboot gi bind ko leetar leetar boobu ci nga jëlee tur wi kon day wane ni daara ji bi nga koy samp waxtaan nga ci kilifa yi kon daara kilifteef la loolu waaw ci lu wér xam nga ñun moom suñuy mag ñooy suñuy kilifa ndax suñu waajur loolu la ñu dénkoon man dénk na ma ko yaakaar naa maa ngi fàttaliku yéen bu mujjee kokki ñu mujjee gisee man ak rahmatullah alayhi maam Amari Diop ñu toog mu ne ma yow moom say mag sëñ bi say kilifa sëñ bi mooy seen kilifa yow say mag ñooy say kilifa man nag loola moom incha allah fas yéene kaa wàcc incha allah taala ci loolu laay dox lépp lu may dugg damay waxtaan ak ñoom macha allah ba daara ji fi ma wax ak yow nii sax bañ ko commencé ak léegi ñi mokkalugul ci daara ji yaakaar naa du mu juum toll nañ ci ay 44 wala lu ko ëpp tuuti waaw ci la ñuy toll mais ñoom ñëpp ku ci mokkal rek dañ ko yóbbu si suñu mag ji nga xamante ne si mooy Alassane Mame Mokhtar Diop moom mu teel ko kaamil bi saytu ko ba bindal ko sax shahada wax ñu yim nemmee ko ci ñoom kon ci loolu moo tax ngir xentu rek rëdd yi nga xamante ne si kilifa yi suñu waajur woo xamante ne daanaka macha allah li ma ko waxee sànq dafa fees suñu bët ci lépp joxoñ boobu mu joxoñ boobu daal moom fu ñu toll rek ñu ci fas yéene góorgóorlu suñu kéemtalaay kàttan incha allah waaw macha allah yàlla na yàlla barkeel amiin léegi ñu bëgg a xam daara ji ndax internat la wala am na internat externat waaw daal yàlla dogal na bi ñuy jógee côté ñaari branché yi di ñëw gàddaay amoon nañ fa benn nombre bu xaw a bëri boo xamante ne si gis nañ dem na ba gis ni foofu xaw naa xat ak daara ji ñu wut barab mënuñu ko am léegi nag ñu nag comme ñi dafa am ñoo xamante ne dañuy jàng di wàcc ñibbi am ñoo xam ne dañu ko dénk ñu ne nag ñi ñuy dénk ñun dañ jéem a rawaleen ñooñu ci leen ñëw gàddaay andi fa ñi nga xamante ne ñoo féete woon ci daara mooy ñu internet yàlla dogal tamit ñi nga xam ne dañoo wàcc ñibbi ñu wut suñu benn mbokk daara jox ko moom mu féetewoo ko yàlla dogal nag bi ñu demee bay sanc si fii nag ci lañ préparé nag nii nag léegi nag am na liggéey yoo xamante ne si liggéey ba àgg fa di ko bàyyiwaat loolu kii léegi ci lañ fexee liggéey ak njaboot gi ba macha allah daara ji bi muy ñëw fii internat bi jigéen ñi ak góor ñi ñëpp fi lañ nekk góor ñaa ngi jigéen ñi ci suuf lañ nekk góor ñi ci kaw mais externat bi ak moom mu ngi continuer kenn ci soxna yi moo fa nekk macha allah géré ko muy ko xamante macha allah ko xam liggéey bi ndax liggéey nañ ci ay at maam ñi xamante ne si ñoo dëkk ci koñ ba ñi jàng di wàcc ñibbi ak ñi yendu ak rawda ba yëpp fa la féete waaw kon daara ji externat ak internat mais bokkuñu place bi ñu nekk waaw noonu ta fii ñu nekk sax ñu ngi koy demandé mais fii daal externat bi moo fi nekk internat bi moo fi nekk externat bi mu ngi féete fële gàddaay macha allah ñaari daara yëpp yàlla mu ngi defa sudóor mu ngi dox mu ngi am ay résultat maanaam kon su ma la déggee daara ji bi ñu koy sos ma ngi tàmbale woon Géejawaay gàddaay avant ñuy tuxu si fa la mujj a nekk bi nga demee ba am sa bërëb bopp di ñëw fii si ñàkk rob waa koñ bi si boppam dajaloo ni ñoom dañuy bëgg daara jooju continuer di dem ndax externat yi ñoom ñu mën see jariñoo nga bàyyi leen ñoon ñu continuer loolu am na solo lool waaw léegi yàlla dogal na sax maanaam bi ñu ñëwee gàddaay nekk fa tuuti ñu gis ne déplacement yi bëri na ñu nag li ñu war a def moo def suñu yitte mooy fexe ba daal di am barab loolu tamit ñu jël suñu yitte yëpp aj ko ca lu ñu am def te ci li nga xam ne tamit zone boobu noonu pour ñu am fa terrain dafay jafe ñu nag nañ xool fu xaw a oyof tuuti ci moo waral ñu ñëw fii jënd fi ñaari terrain yàlla dogal na ki ñu gën a jox wax dëgg yàlla jàpp na ñu koy fay par ndànk-ndànk ba ni mu mate ba ne ba mate tamit suñu yitte nekk ci liggéey ko ñu liggéey ko ba mu àgg fii mu àgg kon yaakaar naa bu fekkee daara ji ba yan résultat moo amagul ci daara ji bi ñu ko sosee ba léegi waaw macha allah léegi résultat yi fi am macha allah maanaam ko ñu sànq ñi fi mokkalugul waxuma sax ñi nga xam ne dañoo dem ba wàcc bàyyi ak ñi nga xamante ne si dem nañ ba sori bàyyi waaye ñi nga xamante ne si jàng nañ fa ba mokkal ñu jox lañ seen shahada toll nañ ci 44 personnes
44 personnes yaakaar naa ne ci lay toll. beneen tamit mooy wax dëgg yàlla daara tamit yaakaar naa xëy na liggéey bi léeg-léeg day xaw a xat lool. mais ci même bu dee ci waa ay concours yëpp macha allah daara saa bu mu saan dem. ay làmb faal ak fi mu saan dem macha allah ci première la ñuy bokk. yàlla dogal na loola tamit ci résultat daara ji waaye année yi liggéey bi ak chantier bi yooyu moo ñu xaw a xat moo ñu xaw a tënk ba. dañ ko sànni ci jàngum xale yi rek ak liggéeyu daara ji. daanaka yu bëree bëri kii tuñ ci waaw. ban at lañ sos daara ji. daara ji ñu ngi ko sos 2008. waaw 2008 lañ ko sos. le 2e mois 2008 lañ ko sos. waaw ci lañ taxawal daara ji waaw. kon xam naa résultat yi kawe la daara ji nga xam ñoo ngi ko sos 2008. ak 2022. mu génneel tolloo 34 kàng. loolu résultat yi am solo la. mais daara ji xale bu jàngee alxuraan ba mokkal. est-ce que am na beneen programme bu ñu koy tegal wala. waaw léegi laaj nga point bu am solo boo xam ne damay faral di wax ni waajur yi war nañu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. ndax xale yi nekkul alxuraan rek moo ñu ci wut si. benn xam nga am jàng mën naa gaaw waaye ab yar mënul gaaw. mën nga gis xale bu am fukki at mokkal alxuraan waaye xale bu am fukki at ñu yaram mat na loolu moom ñaare doo ko gis te jàngale yoo yu'allimuhum kitaaba wal hikmata wa yuzakkihim jàngale ak yar ñoo war a ànd léegi xale bi mën naa jàng ba mokkal fekk yar bi des na lu bëree bëri léegi loolu li ci dimbali mooy xale bu jàngee ba mokkal mu continuer des ci daara ji su ko defee ñu commencé jàng xam-xam wàllu sharia ndax li tahfiz al-Qur'an wa tadris al-ulum ash-shar'iyya kon daanaka jàngum sharia mooy taxawaayu deuxième position léegi nag jàngum àdduna muy français ak ci ajo ay informatique yooyu yëpp bokk na ci hëdëfu jubluwaayu daara ji pour loolu lépp ñu fekkee xale bi léegi-léegi loolu nag dafay dimbali xale bi bu mokkalee yar beeg jàng xam-xam bi yëpp ñu mën ko continuer mais am na ci yaar ajur yoo xamante ne si ñoom dañuy xëy dañuy gis ne leen wala ñu yàkkamti waaye point la bu am solo boo xamante ne si waajur yi ma sañoon bëgg nañ ñu bàyyi ci xel bu baax a baax encore di ci waxtaan daara ji ndax bu fekkee dañoo bàyyi daara ji rek ak kiyam ci côté boobu noonu daara ji tamit moom ni mu mën a rek lay doxee waaye xale yi bu ñu mokkalee am nañ programme majalis saa yi ñu ngi koy jàng bu baax macha allah chaque jour ñu ngi jël bind ñu français bi tamit incha allah commencé woon nañ ko daaw mais xawoon na am tuuti jafe-jafe mais ren incha allah ñu ngi ciy liggéey yaakaar naa balaa yàgg dana tàmbali bu soobee yàlla kon daara ji dafa nekk ñaari partie benn partie mooy alxuraan mais buñ jàngee ba mokk alxuraan dañuy dem ci beneen partie bi jàng xam-xam daara ji dama ko gis mu mel ni ay tabax te loolu damay faral di wax ni maanaam loolu moom lu neex la ci daara moom daa war di am chantier chantier yooyu ndax nit ñi ñu ngi ciy jàpp lu mel ni état wala mairie wala ñooñu mosu ñoo jàpp ci daara ji déedéet wax dëgg yàlla moom état ay maire yëpp daara ji moom wax dëgg yàlla ñoo def suñu yitte mu nekk suñu yitte maanaam ginnaaw lu ñu for ci daara ji ak lu ñu for feneen fu ñu ko mën a fore ginnaaw ba ñu defee yitte daara ji farate daara ji mooy li aju ci li mënul ñàkk ci ñàkkunu xale yeeg seen li aju seen dund la maanaam ak taxawaay yi nga xamante ni taxawaay farata la daal la ca des nag loolu ñu def ko ci daara ji ñu def ko ciment wala fer wala béton la ca aju daara ji ba fi mu agsi fii daal noonu lañu ko liggéeyee waaye lu benn ONG wala benn kii boo xamante ne si moo nekk suñu ginnaaw waaye ñu ñooy demee suñu moyen bopp ci loolu noonu daal lañuy kii waaw sànc bi daal ci loolu lañ tax ba agsi fi ñu agsi ndax daara ji am na ay projet yoo xam ni jublu na si waaw daara am na ay projet parce que daara ji am na ay projet yu yaatu sax man naa ni dafa fekk na doomu aadama moom chaque jour rek li ñuy wax fajtahid fil yawmi wala maanaam nit moom surtout da ngay nekk ci itte bi nekk ci bi gën a jege bi gën a faat bi nekk ci sa kanam su ko defee ci loolu la ñuy dox waaye am na ay projets yu yaatu yoo xamante ne si parce que daara moyen da ci am solo trop surtout nag jàngi bu fekkee da nga bëgg mu àgg ci yenn niveau yu kawe yi faaw mu am moyen ndax jamono ji moom lépp lu bare luy dox ginnaaw pas-pas bi mu amee ak sellal moyen moom mënu ci ñàkk moo tax daara ji am na ay projets yoo xamante ne si ñu ngi koy kii ñu ngi ci xalaat di ci liggéey ndànk-ndànk pour incha allah loolu moo nekk loo xamante ne dafay bokk ci li dimbali daara ji incha allah ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj macha allah kàddu gu mujj gi xam na comme li nga wax rek maanaam comme temps bi dafa gàtt moom lépp dañu koy tënk xanaa di sant suñu borom subhanahu wa taala di sant suñu ay waajur waaye di sant parents d'élèves yi nga xamante ne si mën naa ni ñoom ñooy daara ji ndax nit ki ba mu jugee bëgg a jàngale ki ko dimbali ci loolu mooy ko jox njabootam
waaye tamit di dimbali ñi nga xamante ne jàmbaar yi nga xam ñoom lañ seqal liggéey muy jàngalekat yi macha allah xam ne dañuy yow fajar jàng suba ngoon guddi sonn lool wax dëgg yàlla ñoom tamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax ak soxna yi nga xam ne ñoom la ànd ci liggéey bi ñoom tamit seen liggéey léeg-léeg du feeñ waaye mu nekk muy liggéey bu am solo ñu nekk ci fóot beeg ñu nekk ci waañu yeeg ak équipe bi nga xamante ne si ñoom lañu ànd ci wàllu liggéey bi ñoom ñëpp rek macha allah ñoom tamit ñu ngi leen amal ngërëm di leen ñaanal yàlla barkeel leen ñoom ñëpp rek dañu faral di wax ne olof di wax na barele barkeel moo ko gën démb rek yaakaar naa bi ñuy waxtaan maa leen ko wax ni leen maanaam barke moom yàlla nañu ko yàlla defal ci li ñuy yëngatu ndax lu mbir mu barkee rek lu mu tut am solo macha allah kon xanaa di sant rek waa Zahra TV di teg ko teg ci kilifa gi nga xamante ni macha allah mooy kilifa Zahra TV mooy sunu xarit sunu soppe Oustaz Mouhamed Mokhtar Diop taxawal li def ci ay moyens yu bëree bari ngir lan ngir wane daara ngir war a liggéey ngir wane liggéeyu alquran mu jëm ci kanam kon maa ngi sàkku ñëpp rek ñu bàyyi xel si seen bi di ko suivre bu baax a baax ñi abonné di bàyyi xel ay kéem ndax képp ko suivre rek njariñ sa njariñu àdduna njariñu alaaxira kese alquran mooy tàmbaleem alquran mooy feyam ak diina macha allah kon ñu ngi sant waa seen bi nga xamante ne si macha allah ñu Zahra TV ñëw fii daara ji pour wane liggéey bi nga xamante ne si moom lañ nekk fii di nab bi kon ñoom tamit ñu ngi leen amal sant bu baax a baax macha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kii Oustaz Bassirou Lo moom mi nga xam ni jàngalekat la ci daara ji nekk ku jàmbaare xam naa ni moom la ñuy fas yéene dékk micro bi mu wax ñu programme mu daara ji nu muy doxee kon Oustaz Bassirou ginnaaw ba. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax waa Zahra TV di ñaan tànk yi nga xam ne dox ngeen ko fi ba mu egsi fii di ñaan rek tànk yëpp rek mu nekk yiw incha allahu taala ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziar. mais Oustaz suñu première laaj mooy daara ji gis nañ nombre bi fi nekk macha allah takk na lool ci ay góor ak jigéen yéen ban programme ngeen di xale yi ba njàng mi ndax gis naa lu yéeme ndax xale yi fi tari yëpp xale yi ndaw a ndaw la waaye alxuraan ji jaar yoon lool rafet lool programme bi noonu lañ koy tëralee ba xale yi di mën di mokkal gu gaaw ak ni ñu doonee xale. waaw comme daara ji moom ni nga ko xamee rek ak daara yëpp rek wax dëgg yàlla jàngalekat yi fi nekk yëpp di dekk ay jàngalekat yu xareñ bu ko defee liggéey bi rek ni ñu koy tegee ci yoon rek mooy heure yi nga xam ne si ni moom la xale yi di jàng ak li nga xam ne si ni moom la ñuy doxalee programme daara ji lépp rek tënku ci li nga xam ne si ni moom mooy maanaam condition yi nga xam ne si ni moom la daara ji nekkee noonu moom la ñuy doxalee ak xale yi ak heure yi nga xam ne moom la ñuy jàng yaakaar naa ni xëy na dina ci ñëw mooy kon daal programme bi xam naa noonu la demee mooy xale yi maanaam jàngalekat yi fi nekk ñëpp nekk jàngalekat yu xereñ ñoom it ñu jaar fi nga xamante ni foofu la ñu war a jaar bu ko defee yoon weñ jaaroon rek moom lañu fas yéene jaar la xale yi bu ko defee xam naa ne moo tax résultat yi nga xamante ni am nañ ko ñu am ko ci daal incha allah. mais xale yi ñoom ban heure la ñuy tàmbalee jàng ak ban heure la ñuy noppal ndax xam nga ku ñuy wax jàng ni noppal ndax xale yi am nañ chance bu rëy bu wuuteeg xale yu bëree bëri ndax dañuy xool ñun suñuy jamono dañ naan yalwaani ñii nga xam ni dañ naan bay waaye xale yi ñoom ci biir daara ji lañ internet kon ñooñu am nañ chance boo xam ne ëppale nañ ko ñu njëkk ña léegi ñoom naka leen organiser ba ban heure bi la ñuy jàng heure bi la ñuy noppalu loolu daara ji nu mu koy doxalee. waaw xale yi bu ñu xëyee 9h30 la ñuy dugg bu ko defee bu ñu jàngee 9h30 ba 13h muy 1h ñu daal di wàcc te man teg añi pare bu ko defee ñu daal di añ xaaru tuuti julli jot ñu daal di julli bu ko defee nag ñu daal di noppalu. ñu tëddee noppalu nag ba 3h30 ñu daal di jugaat nag nekkaat ci liggéey bi ba takkusaan bu ñu jullee ba pare ñu 18h30 ñu daal di wàcc bu ñu wàccee tamit daal di toogaat dalluwaat tuuti daal di jàngaat tamit guddi gi ma xam ne benn waxtu lay doon wala benn waxtu ak genn wàll ça dépend ci temps bi ni muy évoluer rek bu ko defee moom la ñuy jàng après fajar gi tamit 4 heures la ñuy yeewu ñu yeewoo 4 heures tamit daal di nekkaat ci liggéey bi rek ba buñ julee fajar ba pare 6h30 6h30 ñu daal di noppalwaat ba 9h30 incha allah noonu mooy programme bi ni nga koy doxalee ci heure yi nga xam ne moom la ñuy dugg ak heure yi ñu noppal incha allah. gis nañu ci biir daara ji dafa boole ñaari xism la am na côté boo xam ne xale yi jàng alxuraan bu mokkal la
am na côté boo xam côté bi nga xam ne dañuy jàng alxuraan mais ñi jàng alxuraan ba mokkal ko nekk ci école franco arabe bi ñooñu ban programme ngeen tëgal da ngeen ni fexe ñuy góorgóorlu di mokkal tariwaat alxuraan ji wala dañuy yemale ci di téele ba pare tamit di waxale pour alxuraan gën a des est-ce que daara ji ñoo ngi doxee ci yooyu. waaw comme ni nga ko xamee ci daara yëpp rek xale bi moom nekkul ne bu mokkalee rek tànk bu mokkalee moom tànk mi ngi ci daara ji moom ni mu daan def rek moom lay def xale bu fekkente ne mokkal na nekk ci daara ji fekkente ne xale boo xam ne ñibbi na moom kenn mënu ci dara waaye xale boo xam ne mi ngi ci daara ji moom day continuer di jàng ci alxuraan ji ba pare di téele di waxale bind loolu tamit du ko yàqal dara ci programme bi nga xamante ni moom lay def maanaam jàng xam-xam ak franco arabe ak yooyu noonu incha allah taala. waaw kon mbokk yi comme ni ngeen ko déggee sànq rek mudir waxee ko oustaz tamit Basir mi tamit waxee ko moom la ko sëñ daara yi nekk bi daara ji yëpp dafa ko di ay jàmbaar di ay liggéeykat wax dëgg yàlla boo ñëwee fekk daara ji condition yi xale yi nekk sa xel day dal waaye tamit di gërëm mbokk yi nga xam ne ñoo ngi seetaan waaye tamit di gërëm ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji rawatina jigéen ñi te comme ni mu ko waxee rek daara jëla nekk gàddaay nekk di kenn ci soxna yi moo ci nekk di liggéey mucc ayib ñenn ñi tamit nekkaat fii tamit di liggéey mucc ayib di wax tamit mbokk ñuy seetaan daara joo xam ne daara jaa ngi nii njàng mu wér moo fi am ak yar am franco arabe ci biir xale yi bu ñu jàngee alquran ba jàngal majalis dina leen jàngal franco arabe waaye tamit dina leen jàngal enseignement général mooy li ñuy jàngale ci école publique laïque bi kon mu nekk daara joo xam day former xale bi ba xale bi bu génnee doon ko utile ci boppam utile ci société bi kon daara ju jara jàppale la lii may wax rek oustaz Modou Khayri waxu ko kon ni mbokk yéen ñi ñuy seetaan daara ju jara jàppale ngi nii daara ji nekk na ci ay chantier yu yaatu képp koo xam ne mënal na nga dugal sa loxo ci daara ji loolu am solo la kon mbokk yi ñu ngi leen dox dig daje seen beneen émission ci kàddu daara yi seen mbokk Mouhamadou Mokhtar Diop moo nekkoon ci micro bi di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu. te fonk alquran a fi nekk leneen nekku fi